dal leen ak jàmm ñu xëy taxan yéene kay xëyndoo tàmbale ko Walf Quotidien dikkaat na subvention électricité ci réewum Sénégal FMI nag bañ na bu tëddi suuf ne nag wàllum financement jëm nag ci li nga xamante ni moo di wàllum énergie wala subvention lañ ci wax nag di 700 milliards dafa bari lool mes mim nag kuleeta vite boobu nee na 700 milliards yooyu dafa bari lool te loolu nag mënta doon li nga xamante ni si moom la FMI nar a financé réewum Sénégal wax ci leneen te moo di aggravation li nga xamante ni si moo di bor bu Sénégal Oulimata ne cache pas nag yéene kay bi Quotidien xëy na ko fësan ay mesures de soutien yi nga xamante ni pouvoir d'achat bi jël nañ ko ngir rek fexe rek wàllum bor googee ñun koo teggi nag yéenekaay li Quotidien ci la xëy nag L'Observateur xëyaat ci leneen te moo di rek état bi nga xamante ni dafa fur bi jëm ci ay armes affaire nag petit bout nag jàpp leen yéenekaay bi nag waxtaan wu yaatu yi nga xamante ni séq na ko Abdou Karim Fofana nee nag si jamono ji amul benn ressource publique boo xamante ni engagé na jëm ci boobule opération Abdou Karim Fofana mooy àddu ci biir yéenekaay bi Macky Sall nee na stop nag au fil des cerveaux maanaam jànge fi ba noppi nag dem liggéey feneen bitim réew loolee moom dina fi jeex ndax nag ni ki démb la doon teg xeer bu njëkk foofee ca Thiès grande école préparatoire rek su ko defee nag gune yi nga xamante ni ci seen xam-xam màcc na naka ñu mun fee jàngee ba tey yéenekaay bi di kat ci leneen te moo di wàllum contrat d'armement ay dégâts yi nga xamante ni moo ñeel wàllum camouflage maanaam mbir moo xamante ni si dañ koy nëpp-nëppalee di ko nëpp-nëppalee saa yu nëbee nag jàpp xeeñ yéenekaay bi ne loolee moo xeeñ nag ba fi mu te nii daanaka cool yi bari gouvernement ministre de l'environnement bi nga xamante ni si dafa fondé jëm ci ay passé ay contrat d'armement direction des eaux et forêts ak li nga xamante ni moo di parc yi dañu na assimilé à des forces de défense et de sécurité naka rek la ligne budgétaire bi foofee ca ministère bu environnement dal dee échappé ci xeltu bi nga xamante ni moom la député waroon a am Cheikh Tidiane Dièye nag nee na moom fi mu ne nii ab commission d'enquête parlementaire moo war a am ndax lii ñu gis nag ak li ñu dégg dafa doon loo xamante ni ci lu doy waar la nag troisième mandat présidentiel coow la ba téegi bu ndéegul nag Sud Quotidien ci la xëy nag ak ñi nga xamante ni si moo di waa société civile nee na Macky Sall bokkul hors course lañ ko teg ne bëgg nañ nag Macky Sall defal ab déclaration boo xamante ni si dafay dindi bépp xiini mi na bu nga xamante ni am na si askan ndax si jamono ji boobu ak léegi gaa yaa ngi wax di wax fee te moom Macky Sall moom day biligi moom rek moo war a mun a wax rek fi mu toll nii mun a leeral mbir mi troisième mandat Vox Populi ci la xëy Alioune Tine Y'en a marre ak seeni ñooñ nag ñoo ngay avertir Macky Sall nee na Macky Sall il faut nag mu respecter li nga xamante ni si moo di constitution ndax nag la mu wax ndax nag lii di troisième mandat bu yeboo mu xam ne nag du ci am du ci ànd te du ci doon li nga xamante ni si dina ci bokk Macky exalte l'excellence nag et le savoir Macky fi mu ne nii nag bëgg na nag gone réew mi nag yi nga xamante ni seeni xam-xam màcc na ci ñu doon dem bitim réew nag ñu yem ci réewum Sénégal loolu nag moo sabab tegum xeer bu njëkk grande école préparatoire yi nga xamante ni teg nañ ko foofee ca Thiès lancement des classes préparatoires nag aux grandes écoles jàppale nag Macky nag moo ngay loué nag système éducatif bu Sénégal na mu baaxee nee na nag njàngum Sénégal baax na ndax li ñu gis ci ay résultats dal na xel Macky Sall nag décrété na la fin de la fuite des cerveaux noonu la ko lii quotidien xëy fasaleen nee na entre 2014 et 2021 80% des bénéficiaires des bourses d'excellence sont restés à l'étranger objectif 200 ingénieurs polytechniciens foofee ca Thiès par at boo xamante ni si daan leen mën a tàggat loole nag jubluwaay bi moo di fexe rek ba fuite des cerveaux bi bañ a amati loole nag la état du Sénégal daal dee bëgg nag bàyyi loole yëpp nag te dem nag xooli les échos yéene kaay ak la mu xëyee nag appelé nag passage au ministre de la communication à la commission des finances nag député nag lu ñu fa yëkkul RTS ak Racine Talla dañ koo fàtte ñoom nag ñoo ngay dénoncé li nga xamante ni si moom la RTS taxawee di jàpp ne nag fi mu deni télé boobee amul dara loo xamante ni opposition bi gis na seen bopp nag ñu gisaat seen bopp ci biir écho yéene kaay nag moo di médiation foofee ca mosquée Amitié 3 Krak Baobab da jàppale nag ay solution yoo xamante ni si du neex imaam yi de yéene kaay bi nag noonee ay solution yoo xamante ni moom lañ daal dee jël loolee nag dina doon loo xamante ni si du def honneur nag imaam yi nga xamante ni ñoo doon xeex foofee ci biir yéene kaay bi nag moo ngay xamle nag ñetti imaam yi nag ku nekk da nga jiite ajuma ñaari yoon laataa nag ngay jox sa morom place bi mu dal dee dikk maanaam dal dañ koy buddi ay loo fi mu ne nii bayaani ak wasifa xadaratul juma ak yu ni mel ñoom yëpp nag dal nañ koy tere ci boobu lee juma nag ci diirub ñetti weer yoo xamante ni duñ ko fa amalee waaye itam nag yéene kaay bi ne ñoo ngay dànkaafu nag képp koo xamante ni respecté yooyu le dogal nag ba moytu yeneen yi daan nag dina ngàll sa kaw cay Sénégal fu ñuy jëm suñ demee ba diine ji ñu koy tëj wala sax ñu koy tere yaa problème ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg